Ok, man la ba wude ma ñeu explain lo xamun suñ yoon bi fi between suñ president bi lu wax fi so man la ma explain li xamun Fatmata Diawara between Moussa Badji and Moussa Demfa wa ñom ñoo ñew taxaw pour dimbali ñu suñ yoon bi défar ko because more than 20 years back suñ moto yi su tawé du dé am fuñ dé jaar so ndox bi disturb nañu trop suñ kër yi su tawé ndox bi daf dé duggal ci bit kër yi waaw légui Moussa Demfa ak Moussa Badji ak Fatmata Diawara ñom ñoo ñew def li sponsor bi ñu liggéey fi definitely pour ñu woné lo xamun ci yoon bi waaw lool motax ñu ñew fi tay ci ngone bi di explain li because 20 years back ñun lu gaay dé def fi ñu ko gis soona nañ trop su tawé suñ nit yi dundé mëna ñew fi dundé am fuñ dé jaar waye légui yalla def na jaama bi gaay ñew andi fi grédé yi moto yi ya ngay gis yi yépp ñu ngi ni gaay ngay liggéey definitely li content nañ ci trop kansula bi mo mu nekk Moussa Badji MPP mo nekk Fatmata Diawara ngén xamé ko nonu because definitely li gaay def refet na trop pour ngén xamé ko non ngén xol ko bu ba gaay ngay liggéey ñepp ñu ngi taxaw gina moto ya ngi taxaw because 20 years back duñ dé mëna doxa tanka sax pour jaar fi tay sante yalla li go am nañ yakar né moto yi dañ mëna jaar fi daw mo within 3 days back wa ñu ngi tanki gaay bu ba definitely li refet na trop ñu ngi gëreum baye mom mi fi andi ñi tamit ci kadum ak ci ligéyam ak ci man ñu ko gëreum bu baaxa baaxa ba luñu def refet na trop yes baxna jërëjëf comme dama la laaj naka nga gisee yoon bi ligéy bi ak naka la ko gaay plané be andi li ci yoon bi ak ñan ak ñan ñoko plan so loolu la bëgg nga explain ma li saxelat ok comme pour ma remind nit ñi rek dafa yagul buñu joggé ci politics disa am one of the things bo xamne dañ ko promission electorate ci so bu Fatoumata wiré mo taxawalon on the UDP ticket so ñun yëpp ci executive chef bi lañ bokal pour help ko gis jobam naka la mo gëna easy ak mom so after during the campaign dal dañ promise wa area bi ne definitely speaking yaga nañu sona ci li te yaga nañ ko demand mënuñ ko am kan mo fi andi li Fatoumata Diawara wala waaw Koloban bi Koloban la talen ding kolaban la waaw on a Fatoumata la nekkal mom moy député bi fi mom mo ini initiative bi dal mo fi o gay national road authority bi ñu dem mit sen directeur bi moy Doudou Senghor den mom ci bopam ñew fi sauver yoon bi den from there mu def ko ci plan sami man ma Moussa Demfa moy Demfa association suñ président bi ñun ñu def follow up bi waaw be tay ñu ñew fi so many years at you passé nak nga gisé yoon bi yoon bi was very horrible yow si sa bobo waron nga ko mëna gis because fokh na né driver nga use nga fi you know suma mëna remember yeen si sen bobo use sen own halis gis né nak ngeen sé mëna def way yoon du affaire bado la wa nguur rek ko mëna def so ñun ñu gis né dal dafa important pour dal luñ promise nit ñi moy gaay jox ñu carte jox nañ ñu ko so ñun tam dañ leen wara taxawal waaw mo tax ñu def li waaw sa war refen na tok thank you jërëjëf naka nga gisee yoon bi ak naka la gaay plané pour liggéey ak kan ak kan mo fi andi li non yoon bi niñ ko defé gisee ni niñ ko gaay liggéey ni baxna parce que yoon bi tolo na about 20 25 years ay baax moto yi nawet su ñëwé taxi nek fi ben du daw fi ci yoon moto yeb dañu dem ci biir town bi ci dëkk bi parce que yoon bi numu yi bolé légi nak nit di help of suñ MP bi Fatoumata Diawara ak suñ kansler bi Moussa Badji ak Moussa Demfa ñom ñoñu help ñoñu dimbalé dox yi ba li tay mu mëna am tay tay li ñu koy sant yalla parce que li train nañ ko fi be sonda train fi nek garage fi train nañ pour ñu défar yoon bi jënd né ci gëlé né sen xaaliss waye yoon driver mënu ko défar waaw mu ni ko defal spend nañ fi more than $25,000 yi bo xamne waaw mu ta bax waaw legui nak Fatoumata Diawara ak suñu katiba bi ñu ngi lay da jërëm waaw yal dañ fi yagga yal dañ yagg di win ndax ñu xet lu ñu nekk trop sen taxaway dal baxna fi waaw baxna fi trop waaw jërëjëf parce que drive fay sonna ba legui taxi sa mënu fi ñew legui waan yi may ñew di daw client yi dañoo fess sénécunda do am ben taxi mu la ici ok
Je ne sais pas si vous avez un taxi. Je ne sais pas si vous avez un taxi. Je ne sais pas si vous avez un ah kadua ni sabo sun tamen la hale fala su baraka dula ko ton kada kontano tambe tambulle ni ngombe kuma jama bu fala kontano membe na pour ni silo e bando kula mbe ta fania fala le adumbe se wori mbake bari ya silo sabo sun tamen la pour ka doku Allemand, la Nusosimala, ni de Kenya. Allez, n'est mon issue à deux Arcane Corindala. Allez, à la Comanyam et des Batuna. Allemand, Alta, la Diamaro, la Ranka, Yenu, Sura, Boku, Yawanyama, et Banyawanyam. Même le Panamba, Boku, la Kanamo, la Kanamo, la Kanamo, la Nambaro, la Mohammed, la Nimusin, Garas Koloban, Talidin Garas Koloban. Madame Lubuga, la Yonbi, Nakangagise Yonbi. Wow, 20 years yi passé ba légui ak liguey bi gaay stade ni yow naka nga ko gisé ah babu man dal content alhamdullilah rabbil alamin ma ngi gërem yalla di sante suñ borom yoon bi dal depuis xawma ñaata at mën nañ ko wax ñun at bu nekk su nawet ñëwé ben nor kenn du mëna romba fi suñ driver dañu sona ñun dañuy sona yene moto sa du mëna jalla parce que suñ moto dañu gata suñ jaaré yoon bi dañ dé douta té du sen fault ñun dañoy runga suñ tankay da ngay am sa passa yene do mëna dox ba paré driver sen moto yi sona nañ wax nañ be sona mënuñu défar yoon bi waye nak yalla nguur gi ni ah ñu ngi sante yalla di gërem yalla bu baaxa baaxa ba yanna togu bi séda ci loxom lum commencé ni ci liggéey bi kontan nañ torop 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 wax diga neex yalla yanna ko yalla fi parce que mu ngi fi di liggéeyal doom adamay ah ñun dal ñun wa ko lo ban kontan nañ torop xawma ñeneen de way ñun dal mom amuñ luñ ko fay xana diko gërem la diko santa parce que ñun yoon buñ suñ amuté lénen sa lo yoon buñ am ni rek mom doyna contane waaw ndax ñu mëna am yoon pour dem mëna am yoon pour duga waaw su nawet joté dal ñun dañ dé am problème bu baaxa baaxa baax moy yoon bi dal té bi moy highway pour géena fi rek lañ am pour géena fi rek lañ am pour duga kon nak suñu défalé yoon bi xana yalla fé fé ko rek yalla moy suñ borom yan nako yalla may katan may ko wër ak wërlé waaw ñun ñëpp yan nañu yalla dimbélé waaw li ngeen commencé yan na ngeen ko jéxal ak jamm barke sayidina mohammed jere gen gef contane na ma jere yeuf baana jere yeuf bu baa man ma def ok man la babu dem ma ñëwaat di explain légui joggé nañ feulé ci gaari liggéey ñu ngi dem ci taxi drive fi pour waxa ñom ñom tamit lu seen xalaat ci yoon bi ñu jëma waxtaan ak ñom pour gaay ñëw fi liggéey bi naka lañ ko défé bam sétul so loolu lañ juggal loolu moy suñu tanka loolu lañ juggal bu ga dem ci taxi drive fi waxa ñom waaw man la haram man la babu dem ma la buggal laaj pour nga waxal ñu naka nga gisé yoon bi ak am nga gaay liggéey yoon bi naka lañ ñuwé dal pour liggéey yoon bi loolu la bëgg nga expérience ah yoon bi dé suñu ko défar dé sant yalla ndax yoon bi daf ñu sonal torop ndox yi dafé dugg ci kër yi mbalité bi fu nekk fay jaaré ré da ngay fekk mbalité fa loolu daf ñu sonal ta moto yi dañu dé mëna daw légui moto yi dañu dé mëna daw wa légui yoon bi ñëw nañ pour défar ko légui lan nga wax gaay ak naka nga leena expliquer gaay ñu dégg ah ñi dimbalé ñi ci yoon bi rek ñu défar ko dal yow lool moy sa xalaat waaw waaw baana jëri jëf waaw
de malen ñew pour laaj leen naka ngeen gisee yoon bi ak liggey liggey kat yi ak yoon dal nu mel ngeen expliquer ni li passé wala min bekkere min tambita yo abarga babu jey babu dem abarga ni silo ka doku abetiata na kilo bakane kabirim baro man seyata ndel hakilo bakane silo be doku lale kar ni silo baro fama kayra ba jawara wala folo folo ni silo ke mapot wotuma momo be silen talin ni kunjan jang e kada fa be ne ko silo ni ndabola westfield kata abko pa silo han bi a pa ko to be sare ni nge ni ya wuri be pa ko to jala dulal do tari wala ni musila meri mbalde de momo si da kam banan e hakilo bakane ka fa manzala silo lo munyinti min man si kam banan e hakilo bakane ka fa manzala silo lo munyinti kabirin kayra ba jamano nin kayra ba bodi je sañ man sa kendo arana do dinna min boko baro wodon hakilo ba mako ni mebe gala manoldi fojan ni pa e apodoro ala man sa diala ala man sa meda alla kila hormodo ake ko ala kada ko dala ndembe jam kam baro e lonne nga lonne fadan ande ne ku tanka meta oke abaraka fa dembo dipi yaga na ñaar fukki at ci gannaaw yoon bi dafa yaaw legi ni ngum ñew da waxal ni lan ko atoñala dem boy me fontanga la ko momoy ndol contente jambi bak doale ñimu silade silamere nam bar bin naaje ka do ku ten ngaje ko alala kitiyeto adama baro fatuma to jawara musa baaji ha karu sanjimu wanni mfula kabola kana jamma fonda ndol mami na miro bo ka silooma na mirongo kukotele ma nkungo kana nyanka wole mira barsila ko mbuka be banada je ale en tankande ay kanandi ay kisande ay mbonde ngay bokono nada je na mansa kyo wule ta sayin ka dulale do ko menyan ko benye sulo dato wo kamara wen ko dane bake me dulala adama baroye ani fatuma ta jawara ani musa baji fo ala si la mansa ya ala sa sumaya fo ala si adama ni wul kaye ye fo ila do ko si yam fayye nsi tenku ye ye la do ko keno yo kam yango fa ne so mo tabake mansa amanke ko atel ka ko do jinni nan santu wa ka bonde banko ko ni a tambindi ila sula fengolu ye itandala yeje sila abula atebe men kala yo ke folo yo jube ra dunta ta finde ta ne ngo tuje folo to la sula fengolu mansa nya be kana nda be katakan ngo jube ngo nom wala mon tala ko mota abaraka pasi abaraka baga abaraka ah samba mane non waaw dañ ñew rek pour lacc la rek yow tamit nga sanni sa cadeau pour affaire yoon bi rek noko gisee da yok ñu helal rek Allah baraka toña ñi silo ndel mu jangal falti ka du ñi silo a sédd sangi tan sa ba ndel be ñi silo kan bar mo ni ma ñi mira fang ko gré da fon be bor la jang ka silo de da jang na mangé baro la man séyati toña fatma da jawara abe do ko mun na jang ama meje de bar ndel jigita ko fatma jawra abe talindi wasalale abe je kulale fo je senya o koy tam mol masaine yeyi silo je kabona wesil fo la me birijoto ni silo be tilindi wala nyam ari momo be sir ni silo kan amare ta fo la ko malo ni musilo le dit fona mari tawta de mumbe bungolola silo tema bar silo nya be tilini der tabire jawara la taymo ni silo be keren amon ta man salma bulola je flo wala tuna silo be ngoju ngojirte bar bi barobe da min ten ala ma sakunda kono ni ale so jata kende siman jata kende nga ce ko baro anata do ko minna abe ni silo do gulale ala ni fatma da jawara la karo ko no nadiya ta ale ni silo be dogulal sila kende balo nyinte ni nunte ka fo pipe silo ha bar nde bi ni nsiata sangi tan sabati mbetal ni njan ni silo fang nako rafa ngobi jam muzi kuma fo no ni silo kan jam mota tamino lantela walatna aldal munnaten kaljua siman njaata kende ani arje frimbal alma ala al show alma ala al fring ala baraka okay abaraka sama mane abaraka bake
Ok, il a dit à moi aussi, à Baraka. Ok, grand-papa, je suis là pour vous dire que vous avez vu ce que vous avez vu. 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 Vous avez vu ce que légi nak alhamdullilah rabbil alamin lima gis nak yakar la té yalla bu tay yalla tass yakar lepp liñ ci wut ak lepp liñ ci def yalla dem kanam yalla nak yalla nang ni ci yoot ak liñ ci bëgg yalla ko yalla def té muy jamm ci ñun té mu jikni yalla yalla dem kanam nangul liggéey bi rafetal xol yi sérel ñëpp ak jamm ak salam am ngeen jëre jëf yalla liggéey bi jëm kanam liñ ci wut yalla nak yalla agalel ci jamm té mu jikni alhamdullilah rabbil alamin. Bana jërëjëf grand papa sa wax rafet na dé nga jërëjëf content nañ sa wax jëf bu baaxa baaxa am ngeen jërëjëf yeen waaw bana jërëjëf jërëjëf yalla yalla defal jamm amin amin yalla yalla le may katan amin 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 yep yalla daf ko ci jamm bana jërëjëf bana jërëjëf waaw bana dégé rek mu soti waaw courant amu ndox amut waaw waaw bana jërëjëf cheikh oustad jërëjëf bana sa wax rafet na légi dama len bëggal laaj mo ndaw ak biji naka ngeen gisee yoon wi ak nawet bi su jotté sen naka ngeen dé def ci yoon naka ngeen dé sonné légui ñëw nañ pour défar yoon bi légui dama len bëggal laaj yeen drive ngeen yeen ñu nekk taxi drive yi ci garage bi yeen daw Serekunda Koloban Talinding légui dama bëgg ngeen net waxal ma ban choono ngeen dé jankowante ci nawet bi jotté lool la bëgg ngeen expliquer wa choono mi fay jankowante dal metti na trop yoon bi baaxul yoon bi dal baaxu da am nga su newe jotté dal dañ dé sonno trop ñun taxi driver yi ñu ngi ñaan yalla xam nga gaay di jappalé ñu ci yoon yoon mo nekk suñ problème bi xam nga soy dawal moto jaamur xam nga amula yoon bu baax borom moto bi ci yagge dalay sik na na yaangi yaq suma ala defé kon da yaqul alalam lo yeb lu ko waral ñak yoon deug la waaw ñinda yoon dal lañu jottu dal wa yow nga ci gaay dimbalé dal ta yalla tax suñ ko mëna am baana deug nga to lolou yeb ñu ngi ñaan suñu président mu jappalé ñi arma boro ngir yalla talé ni dañ sonna trop ndox ndox bi su yalla bi tawé duñ am fiñu jaar suñu jigéen ñi dañ dé sonna newet problème moto daf dé nekk suñu ñom dañ dé bëgg dem marché duñ mëna dem marché dé nga lolou yeb suñu yaay dañ sonna trop suñu ñun té dañ ñaan yalla gaay jappalé ñi ngir yalla suñu yaay mëna noppalu dé nga everyday da nga xey fekk fi mu fess step lolou yeb lu ko waral ñak yoon bu baax suñu amone yoon suñu yaay mëna nopp ñu taxi driver ñi mëna noppalu yoon daal leen amul té ñu ngeen ñaan yalla ngeen dimbali ci waaw loolu dëgg suñu mu gëna gaawé waaw nu ngi ko waxé rek légui waaw yoon bi moom alhamdullilah am nañ yaakar tay ndax gis nañ xeer gis nañ gaay ñu ngi rang pour défer ko ñu ngi sant yalla nak di sant ngor gu fi nekk ndax sonno nañ metti won na lool ba paré liggéey bi jafé won na kilani sika nga gaay bari pour driver kolobani fekk driver defuñ yoona amudon mais sante yalla comme buñu gisé lu melni am nañ yaakar di gëreem ñi nga xamné ño dox mission bi ni wa di gëreem wa garage bi tamit ndax xodon ci japp ñoom itam lan mo waral su tawé taxi yu ndé mëna daw vani di fi daw lan mo waral loolu la bëgg nga waal ma waaw loolu ñak yoon la ñak yoon la ba paré auto yi dañ daw pour dugg ci tata yi lim la yaxal da fay bari do ko mëna liggéey ndax su la yaxalé jouné nga am ci juroomi témèr pour nga défé rawa naka problème ndax su yalla bi tawé yeen taxi driver yi da ngeen né mëna am versement wa dina jafé nak pour ñu am ko ndax yalla ji bu tawé yoon du am wala fi ngay dem trafic bi bloc do xam noy def légui do fa nga manage ko rek ba am sa versement sa gasoil touti ak li borom auto bi nga xamné ni mom moko mom fa nga guiné ko versement am wa li jafé jafé mom li ngay am yow mom du yomb way borom auto bi yalla na la dimbalé nga am touti ak gasoil bi waaw waaw baana sa wa defen na trop ñun ñu ngi lay jaajeufal bu baax yow biti jaaw ak mor ndaw waaw baxna jërëjëf bay ci man la babu dem ma ñew di la laaj naka nga gisé yoon bi ak su tawé naka naka nga ban choono ngeen dé jankowante loolu la bëgg nga expliquer mo gis ni gisé ok yoon bi sant yalla su tawé fi dañ dé choona trop su xalé yi ñi dem school dañ dé choona liggéey kat yi dañ dé choona suñ jigéen yi dem narsé su yaay ak suñ jawé dañ dé choona fi dafa wata ndox sa du dem daw dafa daf ñu ay ñu ay jafé jafé yo xamné dal daf ñu choonal trop suñ suñ driver sax ñu sa sa ñu xamné alhamdullilah dañ dé yeen sa ñu lay méré ñu méré len bo xé mané du mëna dem bo jom bi baaxut so ñu xalé ñu ñofi dëkka dëkka ndor len ay ay nawle len ay xarit len ci wa all cost di wara dem bo xani sax
Je ne sais pas si vous avez un problème. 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 Vous so bo amna jef jef ci lo nak baxna jere jef sa war defé na trop baxna jere jef mané légui dañ la man babu dem ma ñew di la laaj no gisé yoon bi ak ban choono ngeen dé jankwanté ci tawé légui ak ligéy bi gaay commencé ni la bëgg nga expliquer mo waaw ligéy bi mom dañ ci contane rek parce que yag nañ ci musu ñu am li sax na dañ am problème yoon da nga gis na suñu taxi sax duñ mëna dem kon bi yépp ndox lay doon dañ jamé nguur gu bess du xamné ni ñi défaral li santé yalla lay doon ci ñun contane nañ ci trop wa li nay su tawé yeen da ngeen di mëna xé ñew liggéey ci fi wa bu tawé da na mëna ñew liggéey ci waye faaw nga jaar ci ndox fo nga jaar ci ndox da nga gis né nay bu joté do mëna sol yéré yu wéx yu bëri doot da nga koy moytu te kon bi yépp ndox lay doon wa kon bu ñamé ño xamné ñi ci dimbalé ñu ko défaral dañ ci sante bu baaxa baax ba nan do sa war defal na trop ba na jere jere ok bax na ma so ne jere jere bu bax jaay content nañ trop content nañ ci mer man la babu dem ma ñew di la laaj fekk la sa bunti keer fi tali diñ ko la ban di la laaj do gisee yoon bi ak ban choono ngeen di jankwante ci yalla ji tawé sonna depuis biñ fi ñewé ben tay kay tonna rek soko we yeb di fess so manxé tay bu tawé bala bota set yeb bonati kéri yeb di yol ndax fi su tawé ndox bi dab de duga sen bi kéri waaw dene duga kay so defar kay mu duga amna yo xamné sax so defaré fokh mu duga ndox dab de duga sen bi waaw da fay duga kay fi da fay fess comme gej da fay fess day fess kay on kay day fess légui yow no gisé yoon bi ndax na ñu ligéy waaw ñu try rek ñu defaral ñu ko bu baax tay sauver ko bu baax ñu set parce que fokh ndox mom fu mo aw fokk rek kenn duko mëna téré fu mo aw waye fokk na liggéey bi mom ñu sét naka lañ ko mëna def ba nga xamné su ñëwé du dogati suñu kër yi ta duñu lor nga xamné day continuer waye amna ñu koy liggéey tam dinañu andil benen soxla bo xamné moy ëpp bi fi nékkon sax waaw fokk ñu sét liggéey bi baana mère jëri ñu lay jëri jëfal bu baax baana jëri yalla na yalla yombal yépp amin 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 ñu wër mamor ñoo ñew man babu dem ma ñew di laaj su yalla ji tawé ban choono ngeen de jankwante ci biir nawet bi ci affaire ndox mi loolu la ñew pour laaj la sahelat de jankwante xani xari yom mo ne son safari ndox ndox mo dañu di stop bu baaxa baax iran bëggoon nañ la ku ñu dimbali ci ñoon bi daal ñu ko ma liggéey la mu gën parce que ji nañ xari yop dañ de son parce que ñu fi nda tok dafa am ki ay ki ndox bi daw de tabo bo le ko yoy dañu di stop bu baaxa baax bu leer bi da de bari iran fi yeke ma ngeen liggéey ci ñoom bi yeen liggéey ñu ko ma gën xar ñu jankante yëpp dañ la son affaire ndox wa gaay ñu ci koom di liggéeyoon mi ndax su yalla ji tawé ndox mi daf dey dugg seen biir kër yi wa amna ño xamne dey dugg seen biir kër yi gaay amna ño xamne dañ la son trop sax deug deug amna ño xamne dañ la son trop amna ño xamne amul doole pour liggéey seen kër yi
Su nawet bi sore ni da nga gis na ndox bi dafa flot muy gene ci bir bi ci souf bi ndox yi moto yi duñ dé mëna jaar nga gis na buñu emergency sa moto yi duñ dé mëna cross pour dugasi dem jëli emergency ma na yeen ci yalla di tawé suba suñu ñu xey da ngeen dem yeen jigeen ñi da ngeen dem mëna xey dem marché ñoy togasen ak ñu dem mëna dem marché nga gis na ku enu peñem bi sa di daanu ci bir ndox bi sa ndugo bi yop dugasi bir ndox bi ñu yobuko ñay ndé sono trop duñ jigéñ ni mom dañ dé sono trop fini fa déggé yaal ko ñu nda su né bi joté dal da ngeen dé am jëfé jëfé bu bo xamné dal affaire yoon la nda da ngeen dé am moto yu leen dé yobu fi dañu dox da ngeen dé dox fi néwet bu joté ben moto du dem bo démé ci garage bi do mëna am moto da nga dox fi ba sékunda dem dugi ci waaw baana jërëjëf sa war rafet na trop yoon bi dal mom moy suñu jëfé jëfé suñ ko mëne défaral dinañu ginnal ba inshallah bo ma contacté rek Mariama man la babu dem legui yom ni ngi ko defar legui gay commencé nañ di liggey yon bi yow lan moy sa xelat ak lan moy sa gis gis legui ñun kat fa at yop dañ dey jankowante ci ndox parce que ndox bi amul yon bu muy jaar su tawé danaka ndox mi ci bi keur nit ñi lay dugg da ngay teud ba guddi fièvre xéla nga bëgg auto doom auto bu la yobbu so démé ci ko tali bi sa ngon ah tali ndig la jëm ni ah tali ndig kay yon bi baxu fofu kay ndox mi mom kenn ben moto mënu fa jaar légui taxi duñ dé mëna dugga ci fi dañ leen la bëgg yobbu way ndox mi moto yoon bu bon bi moto bëgg neen ku ñi jappalé ci yoon bi parce que ci yoon bi suñ ko défélé bam ko rek mu am fo xane goto yo xane day sann ci ndox mi ci yoon bi ba paré tam ñu wax ak jigéen ñi dëkk tali ndi ñi bayyi mbalit ñi sotti ci yoon bi ha nga su goto yëpp nga fessa mbalit so ci seen ndox mi mënta dem mbalit mi moto kon manam dal su yalla yi tawé gaay dañ dé gëné seen mbalit diko sann ci ko yoon bi dañ ci yoon bi so demé ci ko tali bi goto yi nek fofu yop mbali kessa la han lool yop dañ ko wara djé ci ñi di liggéey ñi di yaq xam nga lool yop dañ ko wara bayé xam nga tali ndik mom ndox mo leen sonal su tayé mom kër yop ay flot ñep ay flot wa da ngay commencé ngat ci ben waxtu ba fo yaangi ngat ci yaangi tanka ndox di génné di génné ndoxi kama bi yop ngay noy lool tam wa na yoon ñu ko défal légui kon su ko gaay défaré kèn du tuun bari ci ko yoon bi wa lu nek rek da fay dem ci geej lo da suñu jappalé rek wa sant yalla gëna gor goru liggéey bi rek mu jëm kanam wa baana wa suñu sant na aram borom mu jappalé ñi nak talin ding mam ñu jëm leena boole ci dara yoon bi dara baax kër yopp day am ndox wax dëgg yalla fi kër gi ni bam tay fi seen neegi sofu duggé seen yaram day daw amuñ doole seen wajur ñu gën aduna ndox bu ñew rek yoon bi yopp fekkon yoon bi baax lu ñew rek da fay dem ci geej waye li ñew su toyé rek da fay joggé seen ko dara dugg ci kër ni ay pompas ay mbali yop ci biir kër ngay noy xet bu bon bu bëgg nañ ko ñu jappalé dal liggé bi continuer su ko défé ndox ci ñéré day dem waana jëri jëri babu dem Moussa Badji ma ñew pour laccé la su affaire yoon bi ak liggé bi naka ngeen ko planer ak liggé bi fan la joggé loolu la bëgg nga expliquer ma fos alhamdullilah rabbil alamin ma may comme ni nga xamé Moussa Badji councilor fo talindi woda li bokana ci problème bi wa gox bi di joytu toujours ay at yu passé fi suñu nawet jurendi nawet bi ken du mëna moto yi duñu dé mëna romba té am nga amna ñu bari ño xamné fi ñu ngi dëkk fi fi lañ dé joggé ko dem liggé dem topato sen soxla Serekunda mbité Banjul da nga dé gëna fi dem ci doy sa soxla da lay jëfé trop ci nawet bi parce que taxi dé daw fi bu tawane rek bena fan ñaari semaine rek moto yi duñu dem da nga gis ne ñi ñu doon dund ci jafé jafé bo xamné jéggina dayo da lolu taxna be campagne bu nekka gaay dañ ko dé joytu légui suñ campagne bu mujjé bi ni campagne honorable Fatoumata Diawara national assembly member gaay gox bi joytu nañ ko ci wax bi té promise na gaay né dina jog ci mbiri yoon bi
et na bokk ci djel ben effort bu mo def pour gis ne wa gox bi am ni yone bu ba legui man bo passé ko ci lolu man tam suma campagne bu ñëwé di same plate di same joytu bi ni joytu nañ ko ci affaire yone waaw ok legui after yone bi yan programme ngeen am yi ngeen wara liggéey bi talini after su ngeen liggéey yone bi ba paré programme yi bari nañ talini dafa melni ñun dañu neglecton dañu neglé because so holé fi gannaaw yone bi we have problem of flood yoni waterway intending problème là da nga gis né yo xej na xam nga ci dara ay semaine ci gannaaw ñi ni sa dem nañ bari am problème ñu ni sen neen parce que yoni ndox bi lañ bu gëna gi xala ñeneen yi bañ so problème mi yon ndox yon bi pour ndox flo yon bi pour ndox bi tamit lolu problème là lolu fokk ñu régler ko mbiri mbalit bi amna goxi tundu yeen fi yo sa fi nga nekkani fi di nga di soy fatale ko mëno wax ban at la fi mbalit geja ñew motam mbalit ñi geja ñew fi jël fi seen mbalit yi legi lolu tamit bokk na ci development bo xamne dañ ko wara gestu dañ ko wara somba di lolu su passé ko tamit yoni bi ni bi nga gis ni major route la bo xamne ni mu na wañi traffic congestion falé ci westfield road bi li waaw tabokoto waaw liko dalé fi Tchosistan li warona mëna dem be abuko lolu bokk na ci plan yi waaw dama la bëggal laaj affaire mbalit bi nga xamni ni jigeen ni ñu ko joytu ci boori geej bi gaay mbalit bi gaay tour fofu waaw ndax bobu yeen ci jël matukaay pour ñew defal waaw jël nañ ci matukaay keroga 2 weeks ago dem nañ honorable ak man dem nañ ci national assembly national executive director national environment agency dara to bi suba pam moko jël moko def soxlam in ñew fi bena dimanche saturday mu duggal ma ci moto mbé ñu round jël fi te kunda dem fep fo xamné nit ñi am fatou balti gis nako mu ne ma dina ci gestu pour dimbalé ñu naka lañu fexé be génné fofu mbaliti be paré condemn nit ñi parce que dafa am lu xew lu tal ni dé dom fofu non parce que nit ñi é collection bu KMC wara def waaw pour ñew ci gox goxani collect fa mbalit nekkuñ diko def té nit ñi mënu ñu ndek ak mbalit légi nit ñi dañ dé jël sé mbari def ko ci naka sarret yi dem dom ko di closest place légi lolu mo waral lolu légi ñun di ñen jog nañ ba paré sax waaw jog ngeen ba paré national environment agency waaw ñu nañ dem na workshop bo xamné wildlife ha ñoko oté ñu né am nañ project bo xamné dañ ci dimbalé duggal fa talindi comme ñu mëna ñëw buup ci mbalit yépp waaw dafa am luma dégga ni ci wax gaay ñun ñu bari ñu ngi woné mba yeen suñu leen biñ leen jappalé biñ campagne ba paré ñu sann leen mba after du ngeen ñëw fatinity ah li firindala li mom firindala li firindala pour woné né ndax faté nañ dañ faté wu parce que depuis honorable bu mu falo bayu du ben yon di topal national environment naka national road authority ñu ngi gërem trop directeur bi modou senghor mom tamit buñ ko waxé problème yi yoni talindi musna ñew fi dem ak honorable round fu nekk ak gis fal ban geste la ban dimbal la mëna def pour wa tay ni am yoni ba té gis nga sen ifes intervention way national assembly tamit musta tok musta nelaw gudi bu gis ne bi bok na parce que lolu la promission wa koloban suma follow bi moy nek suma first project legui li firnde la pour won wa gawa talindi ak wa koloban ne ndax fatoumata wala councilom bi ndax faté nañ fi wala faté won lolu fi moñu ansal question bokku wa bana jerejeuf sa war refet na trop ñu lay sante di la gërem ok jerejeuf kansula Moussa Badji sawar refena trop ñu ngi lay jajeufal sawa sa cadre refena trop jerejeuf di lañu gërëm yeen nit tamit ngeen def ko seen soxla pour gis askan bi nu ñoo duñé ak development yi naka di ñëw ñun kañ li commencement la di wax nit ñi len li mom commencement la waye amna yu bari yo xamné honorable Fatoumata Diawara mu ngi ko gestu mu sé duga ñu ngi ko duga mu ma sé sas ñu sét naka lañu mëna duggal suñu loxo yi ci bép bu fana bo xamné nit ñi ñu ngi ko joytu ñu jéma safaral le soxla nit ñi baxna jërëjëf sa cadre refena trop jërëjëf baxna jërëjëf ok ndelem babu dem babu kar dem lafta ke ñi ni ka ila doko lafta ke ye wo fam ok te tomo mustafa sel di talindi be talindi na organizing comité de kono mil ya lon ko le marlin sate wala senandi undal la dal ni na kanslo
wato do ni wolal ka tara ñogul wato wato ali Moussa Badji ah Moussa Badji kansulé yeah ok Allah do ko ñu silo to lafta ka ñu explain ah ok ñu silo la ko kula mi ya lon ko kabrin be campagne la ni kansulo ani na dibido be ngay tan mo lal ko mol mitindula mol ya ila kole ya ku jamale tan ni na min boko silo lu marseulu ani balito ñamol ñama faydula ni ila ñamol be fayla ñadi so ina tan ni lahi do di ko ni tol sida ila ku folol be mi kala min to wala wo kulti ila la njur dal mi dante wala mi silo ni marseul so ñin nata ke sample folo di inata finti ñulu kan jambi ko skolobane wala folon fo comme ñina muy tolla problème silo because mo jamaale be ñi silo la konoto jam mil ya lay ka finti kata marché wol to wa firo lay ka kola ke dol kana su dol la ak ko le a pour mo dole futa ila area la di ka ji lo jam ka tamé simol la fo la cordal kon ñi bagasol ak ko le bul bal so musa na taw kata ko le gani dipte o bo kata ko le ke kan ka ko le a ko dol talate banano bari se jama talaji ok yeah lepp te ñi ñin ka ñin dogo fa ñin dogo continuer fa ñin dogo geste bi ya ñin dogo mbé la fla lay continuer sila jamaale be jammi yalon ko ase manu pour sainte do ko ñin be ke kan la be start kan ñin silo la folo tu mando janni ñaato be katakol ke kan ko te kaaje tale ni na sila jamaal be se do ko no comme ñin do be do ko kan ñame ya because yo la hido di la kabila campagne wa do ngandu ñi mu sample folol di kaaje tan di ko la kumol yemi la hido min di wa start kan ne kake because la sio fo mon tambi 3 months la kar saba sainte so bari la katako folo ni me wolol kon ok le diamo nice tabake ok mbaba tabake ok into babakar dem ok to mustafa selle di talendi yo abaraka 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 par kon da babu do mon mo pare rek fa mara dafare man la babakar dem mala bugal la ci comme sen liguey bi yane jafé jafé nga am ci yoon bi bi nga commencé liguey bi ak ligue well jafé jafé buñ amone man may road supervisor from national road authority waaw jafé jafé li nga amone fi moy ndof ñu fekk ci depression yi pour guéné ko that was wolé mo fen moy nekk lo xamné dafa nekk jafé jafé bi waye tangor bi ñëwon we are trying fu nekk ni solve nañ bobu ñu ngi indi matériel ñu def sun road formation in indi material spread ko après sun ko spread nañ ko compact waaw ndax yom bi bingu commencé bi légui amo ci ben jafé jafé bo xam ni dafa stop sa liggéey wala non ama lolu because bima ñëwé fi lima wara def xamna moy bala ma def xéer bi ci ndox bi cannot do that lolu fa nga gënë ndox bi totally nga indi xéer bi nga spread ko nga compact gis nga fuñ taxaw ni waaw demba so ñewon fi sun photo photo yépp falé la fi la joggé waaw fi dafa taaw ndox waaw si ci sa fona gis na ko demba waaw demba mom gis na ok so lo len try pour ne jéné ko yépp motax ñu solve motax mu dégg fuñ taxaw ni nga gis na gal dégg waaw fi mom dégg na bu baax légui suñu défé la try until suñu défé xéer bi luñ soola fofu compacteur ba nga falé mom wara ñeu compact mo nga garé falé moy bu mag bi taxaw na waaw dafa ñeu compacté ko okay sun benen jafé jafé moy pipe ndaw pipe ndox yi dem ci kër yi waaw way tangor ñu ngi am sun standby plomba waaw bo xamné nawel nawek la joggé mo ngi ni moy ki taxaw ni pipe ndox rek waaw pat fa den ko dé connect okay yeah baana lool moy moy jafé jafé bi lool moy mo doon sa jafé jafé pipe yi dem across the road waaw ndaw ñu fekk ci depression fi pour gëné ko lool moy suñ jafé jafé way ñun xamné naka nañ ko taklo because ndaw mom say bo bu nga liggé yoon bi so fa fekké ndaw fa nga gëné bobu totalé ok do mëna def kër bi ci ndaw bi nga nañ ko lëjë ok ya yeah. Sa kaddu rafet na trop famara yeah. Waaw baana diri lool baaga baana jërëjëf thank you very much okay. Thank you very much okay. Wow. I would like to ask you how what effort have to make to make this work possible for the for your people of this area. First of all, I would like to say hi to the Alikalo and the entire Elder Committee of Talinding, to the head Yai Kompins, youth representative, and all the electorates who have participated towards my success. Then I would also like to thank the NRA director for being given a supportive hand to render this service. Really, a heavy
heavy load have been moved on the head of the burden have moved from the head of the Talinding people, because we have been working hand in hand with the NRA in support of other staffs so that we can bring this project on board. Yeah. After this, because I could see that your work is going fast, thank God. But are you expecting to go beyond the other end where there is standing waters? Anyway, for me, what I see is that anything you start and you want to have a complete on it, you must have it. Then when I start the lobbying, I didn't just go and lobby and sit down. I just always give them a call. I always go to their office. I knock their doors. Please help me. My community is going on a problem. Help me. My ward is on a problem. And we need this work in a fast track. This is why they do it on that way. Thank you, Pat. Thank you. Madam Fatmata Jawara, the MP of Talinding, we have seen the wonderful job that you are doing for your people of Talinding. Job well done. Thank you, madam. Man la Babacar Dem Fatmata Jawara, MP of Talinding. Man mala bugal laaj about sen yon bi after the campagne naka ngeen def ban programme ngeen am pour start liguey bi so lolou la bugal nga laaj nga expliquer ñu jeureujeuf content na bu baax ma ngeen nuyu suma yaay compagnie ak suma tia mensi ak mbollem ko xamne wa Talinding nga ma ngeen nuyu suñ alcalde bi ak imam yi dekay yep suñ youth compagnie ak mbollem ko xamne fi nga des sané carte mbollem kuma sanelut mang leena nuyu ñom ñep as faras tay man maneka mp bi mang leen di wax ne jeureujeuf si ñu jëlé election bi ñu def ko in a free and fair manner wa after bi ñu la laacé lu ba paré ndax yeen nga am yeneen programme yo xamne yeen nga wara defaat in Talinding fi wa ñu ngi am programme yu bari yo xamne amaluñ ko Talinding rek Gambia bi yep lañ ko amal ndax ñitt ñi dañ gis ne 22 years yep Gambian yi dañ doon pay sen tax té tax bi ñëriñ bi nekkul di ñëw ci ñom as an mp warlo tok parliament rek lu ñëw nga nekk diko laaj lu ñëw nga nekk diko wax su ñitt ñi wax di wax da nga jël lu bari nga analyse ko su ñoo wax yo nga bind nga analyse fofu di nga fa am idea yu bari fo wara waxé moy fo xamné lool amna li ñëw bur séné li dafa né suma président dédit sétal li ñëriñ réew mi su féké né dañ indi lo xamné lu ñëriñ réew mi war nga waxé fofu su féké né mu ngi am ñëriñ ci réew mi jarut ku nekk di jog di wax ne man fi ni la gis man li la gis yow sa gis mun nga ko bay sax wise ya nga am lo xamne yang ko wara tek pour nga support government bi liñ am pour Talinding mom bari na torop parce que dañ gis ni Talinding sen problème bi li ci uppa doole yep yoon la astuma nawet bi da li ci suñ plan yi la nekkon sa bala nawet bi pour ñu défar yoon bi waye mënuñ ko am mota jos buñ ma voté in ma traay geena di konkon buñ tay ma suma le di councilo bi di sirafay ak suma yaay compagnie yep jappalé nañu ci ku ñang mom tam ci compagnie bi la bok ak ajabinta def nañ yep pour gis ne ma am suma success waye all along dañ dé dem di konkon buñ tay NRA ak place yu nekk bes buñ liggéeyuté dañ dé géena ñuy ñaan fu ñoo am project bo xamné dinañ mëna develop Talinding yalla def na bi dañ warona liggéey lu yaaga waye ndox bé tax waye fim nekk start nañ ko té li du indi ben problème Talinding ndox du taxawaat ba paré ndox du mëna yobu xéer bi parce que suñ ko téggé bém lébul dañu outaat lénen lo xamné daf ko gëna dégéral nga gis nawet bi su passé ñu sét lu ñoo téggé godoron bi mëna gëna li fil ah yenen yoon yo xamné tam ñu ngi am problème ñu ngi sé sentu luñ wara def ak fi tam so gisé Talinding ñu ngi am standard chatat head bo xamné fi lolu gaay ñoko doon use am xalé ñu ko doon foyé dañ bugal légui su féké né yalla may na ñu gëna sili ñu dem di ñaan ñu ñaan nguur bi nga gis comme suñu jigéen yi fuñ dé dem l'hôpital yi sori nañ ñu way ñu fa am l'hôpital bu ndaw suñ fa mune def mutuary center ak ko xamné jigéen yi suñ wasiné dinañ leen mëna défar fofu lolu yépp mu suñ xalaati suñ marché bi tam war nañu sét nuñ ko défé ak yenen ak yenen texte bi ñoo def KMC mi amon nañ meeting ak mayo bi ñu sét 22 years tax bi daf daan démé nonu té légui as MP for KMC dañ ñew together ñu gis né am nañ plan bo xamné mayo bi dañ ko monitor muy ki fa nekkani bala et monti di jé tax yi fa dem ñu sét nu mo déluyé ci suñ tundu yi té Talinding mu ngi bokkasi pexé yoy nonu way li nak nguur gi mo ñu ci dimbélé ñu ngi santa nguur bi di len ñaanal yenn fi yalla tek jaama suñu jitali du senghor ñu ko ñaan moy direct ko bi try nañ du nekk ba project bi mu gawa ñew Talinding fi li mom waru to na ega fi time bi parce que amna place yu bari yu ko lobi way dafa nekk ne dama len nekk di topa di ñaan parce que dama gis ndox ba nge am ya ha yu mo def Talinding so duma ko muna bay nonu motax ma gene di lobi te ñu nge lobi mo fonds for youth pour ñu sétlu
youth naka lañ mëne involve into apprenticeship ak yoyu nonu mo gën parce que ku nekk su amé fum japa lolu mo gën so gisé youth ci ñu nekk ci mbéda bi di mer di def yu kenn xamul dañ amul suñ luñ japa waye suñ amé fo xamné ñu fa japa ñu ngey dimbalé sen bopa yu bari dinañ wañéku té nañ gif mo supportif hand to the government Adamara Jawara sawar refet na trop jerejeuf degi len sa cadeau ñu ngi lay jerejeufal bu baax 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 jerejeuf bala ma danel suma cadeau bi ah parce que so gisse manit té ma am place bi dafa am ñuma jappalé légui man waxna way ñomit yegg nañ lu bari liñ doon def ñaan yiñ doon def pour ñu gis né mo fon ci ñew li mom starting bi la way lady councilor bi mu ngi fi ak suñu yaay compine ci yaay compine bi nekké fi muy mbabinta mom mo ñu daan dimbélé parce que man all along ma ngi busy won ci parliament lifin bi waye mom mo daan mo dé toga di yékkal suñu gaay always daf leen dé sét lu ci nekk rek daf dé jënd ak rédic mu call ma mu né ma gaay ñu ngi fi amuñ problème fuñ tollu rek dama dé waxa mom ak suñu councilor bi tam lady bi tam mom mo nekk adjabinta mom dogé wut tundo bi sax wa jël na moto am dafa kuelam defal na ma lu nekk dama gis dem gis ni amna lima wara am mbi tam nonu la mel ak ki tam légi ma ngi bëgga pour nga jox leen ñoomi ñu am tuti document parce que dañ nekk jigen yu déggu yo xamné dañ try ci campagne bi torop bañ gis né changes am jërëjëf ok baana thank you very much maram jërëjëf wa man la babu de ma bëgga laaj yow sa tour ak sa sante ak yow lan moy sa taxaway fi assalamu alaykum babu ma ngi nuyu ñepp ma ngi nuyu ñima andal yeb di nuyu suma honorable Fatmata Jawara mi nga xamne suma liggey andor la ma moma de liggey gude becc ak man la sirafay may talindi dindigo la ke ba la dindigo man ma nek ci diga bi suma yaay compit bi nek fi ni muy mbabinta diko gërem diko santa di gërem ñima andal tuku ñam bi ak adjaf binta mi nga xamne gude becc ak mu ngi topa momi taxawal ni pour gis ne li mu am talindi kontan nañ di sante ci du senghor mi nga xamne moy am ki jox contrat bi ki ñu dimbalé pour ñu ñoo fi ni té kontan nañ torop ñun li lañ soxlon ci Fatmata moy ñu vote ko mu taxaw liggéey ak ñun té gis nañ ne Fatmata taka nañ di gam di jog pour liggéey kon ñun waru ñoo def ganaw dañ wara top Fatmata ñu liggéey ak mom ñu leen ñaanal ñepp di leen wax jaarama jërëjën jëf baana hello Moussa man la baaw dem lafté ga fe ne ñi ka pour Allah do ko ñu soloto ci lol do ko dal alhamdullilah be kon don do folo la na député la na kansulo ye lo ra bunda men ta bunda ni nyata nga bak ane senghor mi alon ko atle mo rot ko fane la directoti ye makoy bakale ye makoy bak biri waro nam fu dara jang jang jube tolle ye ordine ko nga kabo gara so roita fo dem bo dada la le ni sama banda be konne la fo jande ni berawulen siloka ngoro fana do kulale pour ka ke bet ka a concrete ado kontano wartamul bak wala na nga start ka bona from police station to garage pour ka jedo ko folo ni nga doku after ni sama bandam bet sawnal ko te tali ni kam tol pare dal pour ka doku ado nin na divitel be lorem ko atel ben ni man sa tema ani na kansulo itol be baro min nan tol be ko ma dron fengo fale tol jembe min kan jalon ko tol la kangon ka tama wolka nin ni ka chara min na dron ko wol tamande ok Moussa lekumo dia beriata bakke Ok, ala baraka. Ok, ngelem baaw dem lafta ga fenn ñu ninka ité mu ne kata yalla doko jang. Ah, ni tolo kay. Na ta doko la le konton. Ninna kansulo nangara Moussa Baji. Anna tibi be falma re jawara. Anna le kansulo sira fay. Ani mbinda maare mu yaay kom binoti. Ndafa mu yaay kom binoti. Ndom bi fata jonet. Mbé tam ma fon, tan li tam ma fon. Na jene pour na doko la le konton. Ke jube da do ko ba kam ba kile ba kata kam ba kile na te kunta na puri ke e ni mbara ya menna ya baraka ya baraka ba ke ya baraka ya baraka ba ke baraka ba ke baraka ba ke okay yo so this is seven okay yo ra yo la ko de class tam ni yo la ko class no me da jamba man la babu dem pap job ma la bugal laaj yow sa taxaway fi do la la bugal laaj nga expliquer lan mo nek sa taxaway ci walu liggey yoon bi wa legui nak ñun gannaaw buñu julé ci biñ ngi sante ñep di gërëm ñep di la gërëm tan wa télévision bi bon ñun liñu fi indi moy
ñun ñoo fi représenter Aladji Cissé. AM Cissé compagnie ñun ñoko fi représenter. Wa ñun ñoo fi nek jagal nak yoon yi moñu moñu taxaju. Wa ñun dañoo nek lepp lo xamna ni développement ci Gambie la. Taxaw nañ pour jappalé ci président bi. Wa dañu bëgg dal lepp lo xamna ni da fay dimbalé Gambie mu dem ci kanam. Para nañ ci duggal suñu doole ak suñu xam xam. Lepp luñu ci jox nañ ko liggéey. Inshallah lolou moñu indi fi tay motax gis nga tay ji indi auto yaangi ni ñu ngi indi grabul ñu ngi essayer defal yoni fi ni talending bi pour nit ñi mëna nek ci jamm ñu mëna daw auto yi daw normal waye bu ngeen commencé yoon bi ba légui amu lañu ci ben jafé jafé non xam nga nak liggéey nawet ku ne xam na liggéey nawet mom munta yomb waye ay nit buñ la joxé confiance jox la liggéey il faut nga def ko ni ngi ko bëggé waaw mais nak du yomb mais nak il faut jëm ko liggéey nonu wa ndax lu yomb it taxul baxul wa ñepp xamne nawet mom liggey ci yombut waye du de nañ ci def suñu kent lay katan ba lepp liñu ci gaay sas dinañ ko jaarale ci yoll inshallah rabbikallah inshallah wa non la wa jeregen jëf okay wa choono ngeen de jankwante ak ban jafé jafé ngeen de am ci garage lool la bëgg nga exprimer bis ni ki tay wa choono buñ ci jankwante bari na trop waye ñu sante yalla suñu borom jël ci sang bi sayyidna muhammad ba bari ganaw lolu garage bi yag nañ am jankowante ay coono ci yoon yi parce que do dem ci ñenti at yi nga xamanteni at bu nekk nañ ci dugal xaaliss wa di gor gorlu pour yoon bi baax waye lu gaay di wax rek ba doole du jakar yoon lool rek ñu xawa sonal lool deug la parce que yag nañ bëgg li machine bi taxaw fi yag nañ ko bëgg waye mënuñ ko am dégal nak ñaar fukkat ak ñaar ñu ngi traay lolu dara mënu ci soti waye nak sant yalla bu baax gëna reen gis nañ app sincèrement wa lu ko waral nak yag nañ di fay taxi at bu nekk ñu ngi fay taxi waye mënuñ am yoon su yalla ji tawé rek jafé jafé ñew na jigéen ñi duñ mëna dé marché duñ mëna dawal té ñun tamit ci moto yi ñu nekk ci fala suñu dépasse nekk fala suñu sutura nekk so rek la yeen da wala laaj ndax yeen fi mos ngeena jël seen xalé ci dugg ci garage bi ci garage bi pour défar yoon bi yoon bi waaw at ñi nit at bu nekk dinañ dugg suñu xalé ci yoon bi ma la wone at bi ci ndek dugal xaliss do lu dem na ci 2015 bi dugal nañ ci xaliss du dem ci ñaar fukki jinné at juroom dugal nañ ko ci yoon waaw dem nañ ñi ngi wor dem ci all bi fole di wuti ci ay grabu la ñew diko fi sorti waay suñ péré rek day melni defu ci dara mu metti trop parce que lu gëna metti jël sa alel diko def ci bërepp ba tari do gis ndariñ bi mu metti la dal té loolu ñu ci doon dal ren nañ ñi sant yalla bu baa gëna soppé ko amna day amana kon ku fi nekkon nekkatu fi keneen la fi nekk moy suñu president bi Adama Baro wa ñing koy gëram ba bari ñi ngi gëram tamit suñu député bi di Fatoumata Diawara mom mi nga xamanteni dox na ci digënté président bi Amana be ñi am li wa ñu ci sant yalla bu baa ba bari ñi ngi ñaanal Fatoumata Diawara mom tamit yalla ko yalla gudal fanam yokku katanam wa ak yalla ko yalla gudal fanam dal ci gatal dal wa legui loy wax gaay liggey yoon bi ban lan nga leena ñaaw ñom nek liggey yoon bi wa ñam ñu nek liggey yoon bi nak fo ñu jema waxtaan nak ñu ci garage bi parce que lu fi tuddi ki ñin xam nañ yoon bi parce que yag nañ ci amna barab yi nga xamanteni awana su waxtaan ak ñun liggey bi dina gëna yomb ci ñam parce que ndox mi ñun xam nañ ndox mi ban birab la gëna amé doolé wala fu mi crossé yoon yoy yépp suñ ko xamuré dina leen sonal parce que ndox bi su ñëwé mëna dog yoon yi loolu yépp tamit war nañ ñu jéma waxtaan ak ñi nga xamanté ñoy wa gara ci xamné yoon bi bu baax daal Modou Sakho jërëjëf ñu lay jërëjëf bu baax sa cadre rafet na trop baax na jërëjëf wala jërëjëf boy rel